Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokk ñu leen di ziar waat ñaan leen jàmm yéen ci Guiar Saate wa tey la altine ñaar fukk ak juróom ci weeru novembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek séminaire bi nga xamante ne si njiital Pastef doon na ko amal ñii di ay député maanaam député yu bees yi Pastef yi maanaam di leen xamal ne leen assemblée bi daal rupture lañ ci soxla maanaam bu wuta bokk ak assemblée yi nga xamante ne si jaaroon na fi maanaam Sonko mi ngi naan leen nañu jàpp date boo xamante ne si maanaam fii ak 31 décembre ñu mën a wootee loi de finance bi nga xamante si bokk na ci sax li taxaw ñu tas assemblée bi ndax Ousmane Sonko mënut woon dem lii di assemblée nationale pour présenter wu léegi nag mu naan fii ak 31 décembre ñu war ko mën a jàpp. xam leen ne député bu ne moom boo nekkee foofu ci assemblée da nga fa war a toog te yàlla tax sa diggante ak yàlla nga war a xool maanaam liggéeyal sa réew bu baax a baax nga xamante ne si da nga xam lu la fa yóbbu ki xam ne lii mooy Ousmane Sonko mu ne assemblée boo xam ne rupture moom lañ fa soxla ba tey Ousmane Sonko mooy wax mi ngi xamal député yi na leen maanaam dañuy gaaw daar ci soxlay askan wi maanaam luñ mën ci accélérer dañ ko accélérer ki xam ne lii mooy Ousmane Sonko massacre bi amoon Thiaroye 80e anniversaire bi massacre boobu nag kii di Macron fas yéene na ci participer maanaam fas yéene na ci dugal alalam massacre bi nga xam ne amoon na Thiaroye 80e anniversaire nga xamante ne si Bassirou Diomaye Faye président de la République bu Sénégal maanaam moom moo defal invitation ñi nga xamante ne si ñooy waa France jaaral ko ci Macron nag fas yéene na ci participer. Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye ñoom nag war nañ leen a présenté ci altine ji procureur ginnaaw bi nga xamante si teewoon nañ leen àjjuma ñoom ñaar nag kenn ku nekk lañ lay toppee rek Moustapha Diakhaté moom dëkkee saage waa Pastef moom lañ ko toppee Adama Gaye nag moom ñaari plainte gàll woon na ci kawam nga xamante ne si war nañ leen a présenté kii di juge bi Moustapha Diakhaté Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dañ ko war a bàyyi mook Adama Gaye nga xamante ne mi ngi naan Ousmane Sonko daa bëgg a nekk ci réew mi rek muut wala mot loolu fi bëgg a nekkee waa APR tamit ñi ngi sàkku ñii di Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee waaw ni leen bàyyi ci nu mu gën a gaawee ñu xam ne lii ñooy waa APR génne nañ benn communiqué di ñaawlu jàpp gi leen jàpp. kii di Samuel Sarr jiitu woon fi Sénégal ci nguuru Ablaye Wade moom nag dañ ko arrêté woon fële ca AIBD moom nag liñ koy toppee mooy 8 milliards waaye nag ñiit ay avocat wedd nañ ko comme dañ koo porte plainte woon léegi dañ koo bàyyi ba nga xamante ne si ñibbisi ne fii ci Ndakaaru ñu jàpp ko moom nag journal bi mi ngi wax ne gannaaw bi nga xam ne ñu ngi koy enquête moom weddi na lépp bàyyi avocat am sax wax nañ ne duñ koy toppee mutut 8 milliards waaye ñaari milliards lañ koy toppee Samuel Sarr nag jëlaat naa plainte fëggu kii di Moustapha Ndiaye ak Abdoulaye Dia njiital Sénégal nga xamante ne si la mbir mi procureur bi dana ko leeral ci ni mu gën a gaawee. bi nga xam ne dañ koo jagleel daara kii di Moustapha Guirassy solo na odaalam dem ci këri diine yi dem na fële ca Touba dem na fële ca Tivaouane dem na fële ca Léona Niassène ba ci Medina Baye moom nag fu mu ca dem rek ñu rafetlu la nga xam ne def na ko ñaanal Bassirou Diomaye Faye nga xam ne journée de la daara ñu ngi ko war a amal alxames bi ci teewaayu njiital réew mi kii di Bassirou Diomaye Faye fële ca Arena. tàggat yaram nañ koy jeexale ki nga xam ne mooy Modou Lo moom nag démb teewaat na ab kuréelam maanaam gën naa toog ci aw photom ginnaaw ba nga xam ne doomu jàmm gën bii di Siteu da koo bëggoon a foqate waaye Modou Lo bàyyiwu ko ca làmb ju yàgg la woon nag tarkindaa bi wan na ci boppam bu baax a wax di doomu jàmm gën ki nga xamante ne si nag mooy Siteu ak Maxime Ngane ñoom nag ñi nga xam ne dañuy def recours ndax Modou Lo def na 4 appuis waaye borom xam-xam yi bari kii ci mel ne Tafa Gueye kii ci mel ne maanaam seetlukat yi bari ci borom xam-xam te ñu xam làmb lool xam règlement CNG ñoom nag ñi nga xam ne Modou Lo defut 4 appuis waaw. Rewmi quotidien nag Rewmi sport quotidien dañoo ñëw di xam la ne Modou Lo gagné na par avertissement Siteu annoncé un recours mu ne Modou Lo gagné na ko par décision arbitrage waaye kii di Siteu nee na annoncé day def recours mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal yéen a ngi ci Guiar Saate fa ñu ne ñaan ngeen abonné te partage dinañ ñëw ci yeneen xibaar